bismillah fini abdal ya Allah safi maqabi li fika ya Allah bismillah fini abdal ya bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi di Baol Média Production ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi te di ñu seetaan di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bu tëdd bi ñu nekk waaye nekk ci pàkk bu laab béréb bu tedd toog ak suñu wayjur di suñu sëriñ di al imam Serigne Alioune Faye ñu war a sax ak moom tey suñu jataay bu am solo bi war a ñëw nag ci lu yaatu ci xam-xam di ko nuyu bu baax a baax te di ko ziyaara di rafetlu ni ñu ko fekke ak itam baaxe gi mu ñu baaxee tuuti ci waxtoom ngir ñu mën a sax ak moom jataay bi kon al imam dañ lay bàyyi nga nuyoo su ko defee ñu door a ñëw nag ci waxtaan wi incha allah bismillah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidur rahma alhamdulillahi allazi asrafa nawul insan bi asxarayni xalbu wa lisan wa fadalahu ala sahiril ayawan bi nihmatay mantiqi wal bayan wa rajahu bi aqli lasi wasana bil khadaya khiyasan fi ahsanil misan a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa inni ya'udzu bika wa suryataha minas shaitanir rajim rabbi a'udzu bika min amasati sayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki chaîne bi ñuy wax Baol Média Production te Ablaye Faye nekk ki yor kàddu bi ànd ak Issa Diop waaye ànd ak Alaaji Ñing ak alaaji ba nga xam ne moom itam ci liggéey bi la bokk ak ñoom ñi leen ci jàppale yëpp nu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu bokki dëkk bi yëpp waaye di nuyu bokki refan yëpp waaye du nu deñ di nuyu mboolem ñi nga xam ne mooy ummatul islam waaye di ñaanal suñu xalifa ki nga xam ne mooy wutaatu xaadimu rasul Cheikh Mountakha yi ko ñaanal yàlla weral ko guddal fanam di ko wax ne ayadahullahu wa atala umrahu di nuyu Cheikh Jëmbu Fall di nuyu kilifaay l'islam yépp waa ci noyo boobu nag xam naa ne dañu delsiwaat àggale li ci des Ablaye nu taxawagun foofu. waa kay jërëjëf al imam ci noyo bu rafet bi noyo bu mattale bi kàddu yi am na solo ñu ngi lay sant bu baax a baax ci noyo boobu kon ñu ngi lay sant bu baax a baax xam naa di ñëw rek nag ci nga ñëwal ñu tuuti xëy na tënk lay doon ci sa biographie mooy tuuti rek loo xam ne xëy na moo nuy woon kan mooy al imam Serigne Alioune Faye ci ñi ko xamut te yàgg a dégg aw turam su ko defee ñu delloowaat la kàddu gi foofu rek bismillah. waaw Ablaye ginnaaw bu ñu noyoo noonu te noyoo yi du mat ndaxte waatul bu yoo tamit ababia kon Baye Ablaye Faye Sunga ci wàllu fayeen ak wàllu dëkk bi yëpp yàlla def
mu ëpp fi ay at nekk sunu jawriñ nekk sunu boroomu dekk ak ñeneen yi nga xam ne ci yeneen sant yi kenn ku nekk noo ngi noy ñooñu di leen siyaar mel ni boo ma laajee ci sama jaar-jaar yu ñàkk solo la ndax la Yonent bi waxoon ne sabyun law kaana nabiyun loola moo am te ndaw rek lay doon doonte bu màggee sax yonent lay doon waaye nun nag danoo fekkoon waajuru baax woo xam ne woo xam fu mu jëm mu teel noo dalal jàng defe naa ne man mii bi may dal jàng sama juróom-ñaari at manqué na ndax maag mbay nun ñaar la dalandoo benn subaak ajuma ca alxames yàlla nu raxasloo ay aluba fekk mu jëndal nu ko nu raxas ko ba mu set mu ne suba dama bëgg ngeen dal jàng loola bëggoon naa ca lool ma yàkkamti bet set fajar ba muy julli fajar la nu ko fug maak mbay ne ko baay bi dal nu bopp noonu la deme woon yàlla dogal nu jàpp ci ba xam nga xale day roy xale yi nu gën a jege yu mel ni Baye Magu mi ñu lay déplé Ablaye Faye yàlla na ko yàlla yaram te dolli ko xiiwal fa mu nekk moom itam mu daal di ñëw ne day bokk si ci daara ji ak mboolem sunu ñi nga xam ne danoo bokk nag jamono doonte maase wunu sax nag ba ci oustaz Saliou Faye Njool Baye Aliou Diop Marom ak ñi demee noonu ñëpp daara ji am na at moo xam ne compté naa aluba yi mu mel ne téeméeri aluba te jamono booba foofu la ñu jaar waaye bu ma duggee ci daara ji loolu dina yaatu lool waaye ñun daal bi nga xamee ne góor gi jaarale nañu foofu jàngal nu baasin mimara ba muy jeex li fantu nu eji lépp maak mbay noo ko doon ànd ba ci ay ustaasin ñooñu nu dem ba mu xam ne war na noon maasal mu tàmbali di nu maasal nuy jàng maaska ci loolu la nekkoon waaye loolu ci wàllu njàng mi la bokk waaye ba tey ci suñu wàllu bopp nga xam ne nun xamuñu woon dara lu mbéy lañu xamoon ndax xam nga refan moom am na benn at yu fiy sàmm rek waaye càmm gi ba tey yi amut solo daanaka loolu yàgg na fi waaye mbéy rek lañu xamoon nag waaw tarbiye woon nañu ci mbéy ak yar ak jox mag caram da ngay wax jamono bu ne suñu waajur yoon bi nu mënu jaaral la woon ci tàggat nu ak toj suñu xol ci liggéey loolu nun sañunu koo def suñuy doom fii nga xam ne fii la waa Njoojoon rek surtout kër sëñ Aliou gi mango baykoor gi fi nekkoon jëm ci mbul soosu ci koñaab jéy ko teyin foofu suñu tool la ak li muy jege kër gi añi nanu fi ba tey ndeke fi loolu am na mu tarbinu ba suñu xol toj ci loolu te booba matuwaay amul man xam naa lu bari ci ne dañu doon ji ak loxo bu dee dugub dañu koy tobbi bu dee gerte dañu koy tobbi ñu di ko ji ak loxo di maasale boobu benn façon machine amut bu nu àggalee topp ci raadu kook sunu loxo ba mu àgg foofu jaar nañu fi ba ay jamono nag bi nu xawee dëgër góor gi mu ne léegi damay ànd ak yéen nu dem Ndakaaru xam nga mag ñi dañu daan laxas gis nga xale yi fi nga miin
sa xol de dul jóg ci yeneen place yi grand place yi àndandoo yi su ko defee nag maag mbay dañu daan jël yóbbu nu Ndakaaru nu nekk ci benn jàkka boobu ñu wax kaay findiw nu nekk fa ay ñetti weer yooyu bu yeewoo dañuy xëy dem yalwaani ndekki del si tam li jàng ba midi une heure nu dem yelwaani añ bu ngoonee itam nu yelwaani reer noonu la nu doon dunde waaye foofa la nu gënoon a mën a jàng nag ndax booba gisuñu xamun fa kenn ci loolu la nu tàggatoon ba am at nag mu boole ci Baay Magu maag Baay Magu ak Baay Moodu Mbay nu ànd dem Ndakaaru ak Mbay ñu doon ñeenti nit woowu yoon la jaaroon ak nun nuy delsiwaat nag fii ci dëkk bi booba jamono dëgër na lool gis nga bu nu mosaa wax ne suba dañuy dem Dakar boobu waaruwaay amut fii saxaar moo am saxaar sunu yoon wu jëkk wa mu ne nu dem Xombol jël saxaar dem Ndakaaru bu ma ko doon wax ci waxtu mën naa ne 4 heures ci guddi lañu jóg fii dox ba dem Xombol toog fa xaar saxaar ba saxaar ñëw nu dugg ca moom góor gi da daan dagal boppam billet waaye maag mbay mu boole nu benn billet maa ngi seetlu benn jamono saxaar bi ñëw bi saxaar bi agsee rek sëñ bi daal di dugg maak mbay duggunu bi nu bëggee jubaat si saxaar bi rek saxaar bi départ nu daw rek jooy daw yuuxu topp ci ba chef de gare bi dafa téléphoné ki borom saxaar bi daa taxaw xaar nu mu dugg loolu ay jaar-jaar la waaye 5 heures ci ngoon la doon ak Ndakaaru ba saxaar bi dina naajee ñëw te du teel ak Dakar loolu bokk na ci fi nu jaar ci wàllu ndaw waaye jaaraat itam ci wàllu dëkk bi et nun teel a nekk nit koo xam ne suñu morom sax dañu amoon confiance ci ñun daayira yu bari ma seetlu woon ko fii bu ñu ko mosaa def man mii la ñu daan jiital loolu nag ak baax la ci ñoom loolu Ablaye mënuñu ko wax yëpp ba mu àgg waaye daal bokk na ci li nga xam ne jaar nañu ci ba dem nag ba delsiwaat fii ci dëkk bi yàlla dogal góor gi xool gis ne daal xam nañu araf mën nañu araf léegi te itam alxuraan pour tari ko du farata mu ne kon léegi dama leen di dugal ngeen dal jàng ca loola nag la ma jëlaat maag ustaas nee nu nanu jàng Laxdari mu ne mbay moom na jàng tasawatu si xaar bi nu ko jàngee ba noppi ci boobu dañu ko daan jàng sax daanaka di ko xaw a tar yi gis nga ustaas waxtaanam lu ci bari balaa waxtaanam jeex rek mu indi tuuti ci tawhid bi sëriñ bi def ci tasawatu si xaar loolu moo am foofu lañu jaar ci wàllu njàng ba yàlla dogal nu delsi fii toog fii ba nu dem nag xam nga nit dafay àgg foo xam ne ay mustawa yoo xam ne boobu suñu morom yi nag commencé di takk jabar ah góor gi yëbbalaat nu pour nu dem Ndakaaru la daan fa dem bu nawet jeexee wala bu kii nag boobu nag danoo demoon personnellement nag pour liggéey na di ko def ba yàlla dogal ma dem fa fekk ñu baxaw béyaat ba noppi mu ne mën ngaa dem bu ngoob jotee nga ñëw ma dem ci loolu nag yàlla dogal ñu jël ma fa ci service bi ma nekkoon jël ma fa maag Aliou Diadje di fa liggéey loolu li ma lay wax nii 1975 la nu journal yi fa 75 76
77 ñu embauché nu mais nag boobu ñuy def journal ñaari at yooyu yëpp nag boobu dañu nuy fay par weer ñu nuy dajale suñu xaalis ba weer ñu fay ba 77 nag ci la ñu nu soog a embauché fekk nag avant loolu bi ñu nu teexee te ma war a góob si te mënuma ñëw ma bind góor gi lettre xamal ko ne nun de dañu nu jël fii ci benn service boo xam ne liggéey bi jeexagul dama xamul nag ndax parce que dama tàggoo woon pour ñëw góob si mu bindaat ma lettre mu ne ma na nga toog liggéey mbay dina góob tool yi waaye bu liggéey bi jeexee na nga ñëw ci loolu ba liggéey ba yàlla dogal ñu nekk ci ba 2000 année bi Ablaye Wade toogee boobu àggunu retraite dese woon nañu 5 ans parce que dama wàcc woon samay at ñaari at léegi nag ba 2000 patron bi woonu xamal nu ne liggéey bi doxatul waaye du tee nag seeni droit yëpp dinaa ko régler fay leen ko juillet 2000 ci la ñu tëj service bi ma daal di xalaataat ma ne góor gi de dafa waxoon ne bu liggéey bi jeexee na nga ñëw toogal nga liggéey jaamu yàlla déglu ndigal bu liggéey bi jeexee nag na nga ñëw xam nga 2000 laa la wax 1985 ci la wàccab liggéey 85 95 ba 2000 15 ans waaye teewul rek ma sàmm kàddu booba et booba am noon naa nag lu ma fa mënoon denc ndax boobu yàlla dogal na amoon naa ñaari taxi yoo xam ne maa ko moomal saawa te am naa permis daanaa ci liggéey sax samedi ak dimanche daanaa ci doxi som soxla oto bi daanaa ko indi fii loolu amoon na waaye teewul rek ma ne daal comme noonu na ma liggéey bi bu liggéey bi jeexee ñibsil ma ne ko ñibbi rek laay def waaw loolu daal Ablaye xam naa ne jaar-jaar yi mën nañ ko waaye ñu juñ ci tuut rek boo amee nag loo ci leerlu bismillah waaw. waaw kay tabaarkàlla jërëjëf al imam Serigne Alioune Faye moom la ñuy dalal tey ci Baol Média Production di am mbégte lool ci ni nga ñëwee ci laaj bi ñu la laajoon muy tuuti rek ci sa biographie yaakaar naa ni nga ko ñëwee daa am solo liñ ci gën a nemeku mooy kon jéggaani woo dara mën naa ni jéggaani woo xam-xam waaye jéggaani woo itam ab yar te ñaar yooyu toujours nit ki fu mu ko jële rek day bëgg a jëlaale jikko yooya kon alhamdulilah yow mën nañ ne say wayjur ñoo la jàngal ñoo la yar beneen bi ma ci gën a nemeeku it mooy étape yi ñu la jaarale nga xam ne ki la doon yar kon xam na nit xam na itam wàllu yar nga xam ne bi mu lay jàngal ba nga am benn mustawa bi ci xam-xam dafay bàyyi kook yow def ab tukki ab dox ndax loolu nit yàlla yëpp dañ ko daan faral a def nii ngeen demee Dakar nga xam ne weneen njàngin ngeen amaatu bokk rek wi ngeen amoon bi ngeen nekkee fii te woowa gën a jàppandi gën a gaaw loola itam jàng àdduna bokkoon na ca kon loolu itam nemeeku nañ ko ci beneen ba ca desit bi nga demee ba toll ci liggéey nga xam ne la nga war na am ci xam-xam am nga ko nga toll ci samp ker nag mu bàyyi leen nag ngir ngeen fagu ji ndax xam-xam mënta mat lu dul nit ki daa am lu mu sàmme diineem ndax nit ki li muy wuute xam-xam jaamu yàllaa tax te jaamu yàlla it suñ koy def mënta weer lu dul ni nit ki daa dunde lu leew kon moom ku xamoon yooyu la boo étape yi mu leen jaarale ca dëgg-dëgg ku ko gis dana xam ne wax dëgg yàlla la ko waroon ci yéen yëpp def na ko yal na ko yàlla dolli leer te dolli ko yërmande muy Serigne Djibril Faye ñu bari xam ko fii ci Touba Refane nga xam ne kuy xool cosaanal xam-xam kenn mënu ko cee génne bokk na ci ñi ci gën a def effort yu am solo beneen ba ca toppitam mooy ba nga demee ca liggéey booba yàlla ubbil la fa bunt nga sàkkuwaat ci moom ndigal xamal ko li la téye loola ñu bëree bëri ci jamono ji bu doon ñëw ma
dañuy nekk ca lañ nekk ba ñu fekki leen si jëli leen wala boog ñu laaj leen ci lu ngeen nekk waaye du ñu del si seen bopp wala ñu woote mbaa ñu bind leetar wane ni ci nangam lañ nekk moo ñu teye ndax am nañ ndigalal toog loolu itam lu am solo kon mel ni lam doon jëmbat ci yéen gis nañ ne loola lu sax la ci yéen ba ca des itam nga topp liggéey boobee ba fi ngeen ca jaar ba li ngeen ci am yëpp waaye ba liggéey ba jeexee mel ni la mu leen waxoon daa sax ci yéen ba ngeen xam ne kon retourné dellusiwaat la leen waxoon ngeen def ko ak itam la ngeen mënoon na def leneen ak yeneen yoo xam ne mënoon ngeen ko ci jamono jooja waaye lépp ngeen bàyyi ko ginnaaw ngir sam lan ngir sam ndigalam ak itam sam kàddoom kon loolu luy am solo la waaye danaa dellusiwaat tuuti rek foofu mooy xam-xam ku ne xam na ne luy màgg la luy dox la ñàkkut ni jamono yi ngeen nekkee Dakar ci liggéey ba am na leneen lu ngeen ko boole doon xam naa loolu itam boo ñu ci mënee ñëwalaat su ko defee ci xootal ñu door a ñëw nag ci li ci topp incha allah bismillah. waaw Ablaye jërëjëf parce que noonu rek la demee ndax jànkat moom dafa warul di tàggoo ak i teeran dañuy wax ne jullit dégg dañu bu ñu la seenee ngay dem ñu laa sëñ bi foo jëm nga ne ci sama liggéey wala ci jàkka ja lu ne ci sa loxo nga ne ko sama teere wala sama kurus xam loolu moo am maanaam bi loolu amee nga xam ne am naa ndigalu toog liggéey parce que liggéey yàlla ak jaamu yàlla te toog déglu ndigal mbay li fi des dina dox mbokk gi te dina liggéey tool yi ma sant ko ci loolu ñaanal ko waaye di sant mbay mi nga xam ne mooy suma mag te moom itam loola nekk mbégg ci moom waaye bi loolu amee nag dañu wax ne nit mën na lekk ba suur wala mu naan ba suur waaye am xam-xam ba suur déedéet xam-xam kenn du ko suur xam-xam kenn du ko man ma ne kon nag laaj na nag ñu jogaat jàngi surtout lu mel ni naw lu mel ni yenn xasaay di nga xam ni imam Bushayri woy na ko waaye lu mel ni luxa nu jogaat seet nag léegi fan lañu war a aw pour jàng loolu xam nga Richanière bi nu nekkoon ak sànd gi sorewul te sànd gi benn angle moo dox diggante mag jàkka ji may wax ni am sëriñ bu baax bu borom xam-xam bu bari boo xam ni ñi ko doon fekki bari na ma dem fa déglu seen waxtaan mal waxtaan ak moom mu ne waaw fii de midi 1h 2h lañu fiy jàngale su fekkee mën ngay ñëw heure yooyu mën ngaa fee ñëw ma di fa dem di déglu boobu yóbbu ma teere de maa ngi déglu di xool njàng mi ak njàngin mi di ko xool bee yàlla dogal ma ne ko man de dama bëggoon tàmbali jàng am na nag tuuti fu ma jaar waaye pour mu gagner temps bi manoon naa la laaj ba xam ban téere laa war a jënd mu ne ma yow yan téere nga jàng ma ne ko téere fiqh yi de am na yu ma ci jàng mu ne yan ak yan ma ne ko jàng naa laxdar yi tasawudu sixaar asmaawi yi ak matinu din islam ak même tahlimul mutaalim encore ak risala mu ne ma kon yow léegi da ngay dugg ci téere nga jàng luxa wala nga jàng naw foofa sax laa jànge naw mu ne ma da ngay jéem téere bi ñuy wax ajarom nga ñëw nga jàng ko liraab ko su ma ko jàngee mu ne nag pour ajarom bi kafra yi moo koy sara nga jënd kafra yi di ci nime ko après mu ne ma na nga jënd milatul ihrab ak yeneen téere yi nga xam ne dañu fa aju ci wàllu
wàllu naw mais bi nga xam ne yàlla dogal na ndekki li nga xam ne xamoo ko rek am na ñu bari ñoo xam ne dañu daan liggéey ci banque yeeg di kii maanaam di yàkkamti parce que xam nga banque yi dañuy respecter seen heure te bëgg a jël seen leçon sëriñ bi di ma booleeg ñooñu nag dem ba ñooñu bu ñu accepté dootuñu xaar loolu dañu naan suñ fay tëralal ma rek damay dem ba ma demee ba xam ne nag carrément fii moom lii sax baax na waaye nag li ma tax a jóg dégg mooy te temps bi xet na ndax boobu saru saa liggéey te dama war a gontu ji man itam comme ñëpp ma ne daa fii du baax ma daal fay jógee ca laa dem Savoie ba daa fay fekkaat góor gu baax moom itam borom xam-xam mu dalalaat ma tàmbaliwaati jàng ma ne bi ma daleete jàng foofa jàng naa fa lu mel ni burdu ay hamsiya ak yeneen téere xam-xam dem naa sax ba ma ne ko am na ci téere murit yi mu ne ma njàng amul murit ak kii téere yëpp benn la boo ci dem rek benn la boo ci indi rek ma jàngal la ko ma jàng fa li nga xam ne loolu la ci yàlla dogal waaye ak loolu yëpp nag bi mu amee ma daal di toogaat nag ma ne kon léegi il faut que ma dem jàngaat ci wàllu luxa ba ñu ma waxoon ma jàngaat ko mu ne ma nag léegi ban ngay jël ma ne ko daaliya laay jël daaliya fal maa yokk biru ko di kuru ratan waaye yaroo ko raw na ko isaalam yar ku di nekk ci baat bu am solo mu ne ndox daal baat boobu li mu undu dafa bari ndox boo bëggee gis ab taaram rek na nga ko fekk muy wàcc ci montagne wala daal muy daw foofu la taaram di génn waaye ndox bu taaxee rek dafay nëx moo tax gune itam bu taaxee rek day nëx dox rek mooy jaww la rek def jaww la yooyu bokk na ci yi nga xam ne moonu indi woon maanaam foofu la ñu jaar ci wàllu sakku xam-xam. waa kay jërëjëf al imam ci tontu lu leer li ni nga ñëwee ci gëstu bi nga doon gëstu xam-xam nga xam ne jaar nga ci yeneen i borom mi xam-xam ginnaaw bi nga jógee ci daara ji jàng fi lu aju ci fiqh ginnaaw alquran ji ni nga demee sowu nga xam ne fréquenté nga borom mi xam-xam yu bari. jànge ci ñoom itam xeeti xam-xam yi nga xam ne nit ki mënta gëstu xadis mbaa alquran te géeju wut ci xam-xam yooyu lu mel ni wàllu luxa ak wàllu naxwu gis nañu téere yu am solo yi nga ci jot a tudd te jaar ci muy téere yoo xam ne bari na sax ñuy am yenn niveau yi ci xam-xam wala ñuy am yenn diplôme yi ci xam-xam te yooyu téere boo leen ko waxoon tey xamuñu ko wala tur wi rek ci lañ yem kon macha allah mel na ni foofu am na solo. ñu ñëw nag ci téere yi nga jot a taalif nga xam ne yaa ko bind muy taqribul maani li wurudi samaan nga xam ne ci xam-xamu miiras lay wax te muy xam-xam bu jafe di xam-xam bu raarit boo xam ne ñu bëri sax dañ koy moytu ngir ragal ko te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni itam ci xam-xam yi jëkk a reer lay bokk yi sama xeet di jëkk a sànkule kon boo ci bindee mel na ni am na lu tax nga bind ci ak itam téere bi yi mu jot a làmboo loolu bëgg nañ nga ñëw ci su ko defee ñu door a jàll ci téere bi ci topp bismillah. parce que itam dafa am loo xam ne boo demee ba ak ci faw rek ñu góorgóorlu jéem a bind parce que nag am na loo xam ne boo ko mënul wax na nga ko essayer bind parce que mënoo wax mënoo bind bariwul ñu ko yàlla teg may kon nañ ci bind suñu kem kattan. parce que boobu itam wax naa la ne mboolem sëriñ yi ma jaar ba fii sax fii ci fi ma départ nii ci dëkk bi ma jàngee risaala am na ñoo xam ne de bu ñu daan jàng risaala ba agsi ci baabu faraid dañu koy teb bàyyi ko foofu parce que dégg bi duñu koy mais man mosuma ko teb góor gi daawud la tebal kii moom jàngaloon nañu ci suñu kem kattan waaye dafa nag miraas dafa naqari dégg baat bi yomb na waaye dégg gi jafe na moo tax nag mboolem sëriñ yi ma jaar ndakaaru yëpp benn bu ma ci dem bu ne
dem naa ba won ko ne daal miraas moom xaw ma ci dara jënd ab téere mu jàngal ma ko bu ma jógee ci moom it bu ma demaatee ci beneen sëriñ dama koy won ne xaw ma ci dara jëndaat ab téere mu jàngal ma ko ma boole ci samay istisna nag di ko settental guddi ak bëccëg tet ba guddi sax gis benn masala ma jóg jël téere bi xoolaat ko jël bind masala bi ba noppi ba jàkkaarloog moom ni di ko xool ba dem na ba am ci lu ma doy nag ma wóolu ci sama bopp ma ne lii naa ci bind moom nag maanaam miraas dafa am sabab bi dafa bëgg jóge ci àqu saxdu xam nga Muhammad mbooloom mi bi ñu demee Uhud moom neexul woon ci jullit yi waaye yàlla dogal am benn waay boo xam ne dafa àndoon nag mbooloom Muhammad mi dem mu shahid maanaam mu faatu fa waaye bàyyi woon na fi benn soxna ak ñaari xale yu jigéen arab yi itam mbokkam Saalum mi daal di def na nga xam ne moom cosaan la ci arab yi parce que moom du rek moom rek moo ko def waaye arab yi ci seen bopp bu seen mbokk faatoo dañuy dem jël alal ja d'office te doonaat leen ndaw sax doon naa la comme ni ma doone alal ji te du ko sañe bañ waaye ak loolu yëpp nag ñaari xale yooyu soxna si loxoom jotut ginnaawam xamul nu muy def xale yi ñu ngi xiif ñu ngi mar ñu ngi rafle mu ne man naa jóg dem ci Muhammad parce que moom it sama jëkkër moom la àndaloon su ma demee ma wax ko lii bi problème ba mu demee wax ko Muhammad ne ko sama jëkkër dafa àndoon ak sa mbooloo mi mu dem Uhud yàlla dogal mu des fa bàyyi ma ak ñaari xale yu jigéen li arab aadawoo mbokkam ñëw na jël na alal ja yëpp doon na ma forcé léegi nag nan laay def parce que xale yaa ngi xiif ñu ngi mar ñu ngi rafle ne ko toogal tuuti léegi ndigal suñu borom ñëw ci loolu la aaya bi nga xam ne moo wax ci loolu problème boobu la ñu jëkk a réglé ci affaire miraas ndono Jibril ne ko waxal soxna si ne ko na dem woo mbokku Saadu ba mu ñëw ci yow bu ñëwee nango ne alal jooju nga xam ne moom la sa mbokk mi bàyyi te nga yóbbu ko nanga ko indiwaat soo ko indee nanga ko xaji juróom-ñetti xaaj benn xaaj bi nanga ko jox soxna si nanga ko xaji ñetti xaaj ñaar yi nga jox ko xale yi li des yaa nga jël ko noonu la loolu mooy sababu nu soolu miraas noonu la demee ma daal ciy dugg nag mais xam nga miraas dafa am fu muy jaare ak balaa miraas kañ ndax nit bu faatoo dafa am yoo xam ne ay uquq yoo xam ne dañ ko war a génne avant ngeen di agsi foofu bokk na ci ñeenti uquq waaye borom xam-xam yi nag dañoo werante ci benn bi te sax nag ñi ci gën a bari dañoo dindi benn bi boobu mooy lan mooy dañuy wax ne nit bu faatoo yére li maanaam waajtaay mi benn mu mel ni da ngeen ko jëndal bàmmeel wala ngeen jëndal ko yére wala nangam kodaay ak yi muy àndal yooya nañu ko génne teg ko fare nañu génne encore maanaam ay bori kii am bori ya nga xam ne mooy daynul ibaadaat boobu nag ñi koy génne léegi bariwul maanaam kii dafa toog ba tamxarat diggi gàmmu mu faatu ñu ne kat waroon naa génne asakaam ci tamxarat gi waaye génnewu ko ñu naa comme faatu na daal wax dëgg yàlla nit buy jaamu yàlla di def ay waru garam di ko def ba faatu kenn dootu ko topp benn bor amu ci loolu tax ñeen ñi dañoo génne boobu muy waajal bi ak daydul ibaadaat boobu ma doon wax léegi ak ay bor yi boppam bor yi nga xam ne moom la leboon ñu fay ko muy ñeenteel ba nag nañu ko set ay jegi ñaaleem yooyu mooy yi nga xam ne bokk na ci yi ñuy jëkka
balaa nga tudd miraas yooyu ngay jëkk a régler boobu problème ba pare encore boo fekkee nag boo bëggee séddale nag nga soog a xool nag ay wasaayam lan la denkaane woon ma ne Ablaye mii sama xarita nit ku ma déggal la te sama alal ji yéene naa ko ci bàyyi naa fi 3 millions waaye na ngeen ma ko joxal 2 millions yëpp islam ne ko déedéet waaw des ko def mu ne sulusu bi moom la am droit pour denkaane ko bari na ñoo xam ne dañu ne bu ñu denkaane ne diw nee na noonu na nañu ma joxal ndi rek nañu ko jox déedéet dañuy xool ba xam ndax loolu muy denkaane est-ce que loolu ëppul sulus bi maanaam ceer bi wala est-ce que la muy wax ne bu ma dee sama alal nañu ko ci def est-ce que loolu dagan naa def su daganul islam da koy dindi su ëppee islam daf koy dindi waaw foofu bokk na ci nga xam ne indi nañu ko ci waa kay ma delluwaat takkaddu gi bi ci kanam. macha allah jërëjëf ci ñëw googu nga ñëw ci téere bi nga leeral ñu fi miraas sababu nuzoolam ñëwal ñu ci itam avant miraas li ñu war a génne ci alal yi ki fi bàyyi ko te muy ñett yooyu nga lim muy yu am solo wala ñeent nga xam ne ñu bari sax xëy na leen yéen yi duñ ko bàyyi xel mooy lu aju ci waajtaayam nga xam ne càngaay leeg li koy yóbbu tubaak yu mel noonu yëpp da ciy dugg bu fekkee alalam mata na ko naka noonu itam bor yi lu mat a bàyyi xel la naka noonu itam ndenkaan yi mu bàyyi gannaawam pour ñu defal ko te muy loo xam ne lislaam nangu na ko yooyu am na solo ni nga ko àndee kon xam naa dañuy ñëw ci ñaareelu téere bi nga xam ne ci téere yi nga taarif la bokk muy Ighazatul Umma moom itam muy téere bu am solo nga xam ne li ci ëpp rek ay ñaan la te ñaan di lu am solo moom itam xam naa du ñàkk nga ñëwal ñu ci moom ak itam lu waral nga taalif ci ak téere bi kañ nga ko taalif 2016 waaw bii 2017 2018 mooy bii nag bii dafa làmb tur wi Ighazatul Umma parce que dafa jóg téere bi pour xitli xeet wi ndax lan mooy doomu aadama dafa am yoo xam ne ginnaaw boo jullee say julli or say or am na yeneen naafila yoo xam ne njëriñi neen la lu bokk ci li ma doon jëkkan na laaj comme xalwa parce que loolu nekkul obligatoire waaye njëriñ yu bari da ci nekk yoo xam ne mu ngi ci téere bi te jullit yee tax ñu indi ko kon nañu leen ko génneel benn muy ay nafila wala muy ay werdu ak sikar nañu leen ko génneel ak yeneen njëriñ yoo xam ne pour ay kifaaya la fegu daal loolu moo tax nag ma ne naa ko indi waaye balaa loolu indi naa ci téere bi nafila yi nga xam ne juróom-ñaari bés yi bés bu nekk la nga ci war a nafila indi naa ko ci téere bi waaye indi naa nafilay koor gi fanweeri fan yi ñu war a nafila yëpp indi naa ko ci ak la ñu war a jàng ci téere bi ba tey indi naa ci njëriñu istighfar astaghfirullah asim la si laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum ak yu demee noonu ak lan lay jëriñ astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yudrikum alaykum midrara wa yamdidukum bi amwaalin wa banin ila aaxiril aya xam nga loolu am na kon jéeglu sa borom rek li muy faj ci nit moo bari ba loolu kenn waru ko xam bañ ko bind génne ko nit ñi mën koy jëriñoo salaatu ala nabi noonu salaatu ala nabi njëriñ yi bari na xam naa sax koo wax mu ne jéeglu borom bi koy bari na waaye nan faw nga expliquer ci tuuti nga bind ko ñu jàng ko mën ko jëriñoo dama la wax ne julli ci yonent bi dafa am benn waay boo xam ni waa ju xawoon kaccoor ma ne alaaji mi boo ko nee naan julli du julli boo ko nee naan oral mu bañ dara du ko def xaw a doy waar lool doy waar
mu nekk ak benn góor yàlla boo xam ne moo ne na ne wali la mu ne kii daal naa ci jaamu yàlla fexe ba mu tuub fexe ba mu baax mu topp ko guddi ak bëccëg di wax ak moom di ko naxtaan di ko neexal lu mu mën a def na ko ci waajooju ngir rek boog mu bàyyi li muy def dugg ci diile waaye mënu ci dara ba waa ji farfaatu mu toog benn bés nag mu tedd guddi gent gis waa ji nekk ci fa mu ne daal dañu ne moo dax sax aljana waa ji yére yi muy sol ak capacité bi waa ji am ak mbooloo mi toog ak moom ñëpp di ko déglu ak wilaay yi mu am yëpp suñu borom woon ko wali woo nee na mu ñëw jege ko ne ko waaw so waay yow xame nga ma mu ne ko waaw mu ne ak ni ma sone ci yow ak fi nga jaar waa lan moo la may lii mu ne waaw loolu day ma la ko rusa wax dama doon dox benn bés man mosuma bëccëg mosuma ñàkk a mandi guddi mosuma ñàkk a mandi lu bon lu ne def naa ko waaye tey li ma may lii mooy man dama daan dox ba yem ci benn góor yàlla gu mag mbooloo mu bari wer ko ma ne waa ñii lu ñu def fii daal di ñëw toog fi seen ginnaaw mu ne yéen ñëpp kër gu ne ma wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa salim ñëpp wax ko mu ne waxaat leen ko te ngeen yëkkati seen baat ba mu jeex ñu waxaat ko mu ne waxaat leen ko ñu wax ko nu ma ànd ak ñoom nag nu wax baat yooyu fukki yoon mu ne yéen ñëpp seen yaram aram na sawara loolu moo ma may lii xam nga loolu kon génne ko baax na génne ko baax na ak yeneen yoo xam ne njëriñ ayatul kursi nee na amul idaf ayatul kursi pour lépp la lépp lu lay jaaxal lépp loo bokk ba sa yow mul xiyam nee na bu fekkee foo julee jàng fa ayatul kursi dee moo la tee dugg aljana te lépp lu la jaaxal ciw ñam wala leneen ma ne boo ñam bu fekkee ne di nga ci am sikki saka rek jàngal ayatul kursi tif ko ci lekkal ba suuf du la wàññi dara laxaat jàkkum noonu yaasin li ma xure a kangorom yaasin moom it amul jubluwaay yaasin pour lépp la boobu benn bu nekk indi naa ci ay njëriñ yoo bari yoo xam ne xëjut ci waxtaan bi ayatayni axiratayni li suratil baqara amana rasul bi ma unsila ilayhi min rabbi wal mu'min nee na loolu kër gu ñu ko jàng jinne du fa dugg ak yi demee noonu waaw bari na daa yor si waxtaan mel ni jërëjëfati téere bi riis na bari na ay njëriñ bari na itam yoo ci daxeñ xam naa xëy na sàmm wanteeg waxtu wi rek waaye kon dana gën a yaatu kon dañu ñëw ci ñetteelu téere bi moom itam nekk ajaibul mar'a nga taalif ko ci lu aju ci jigéen moom itam yaatal nga ci lool moom it bëgg nañ nga ñëwal ñu ci téere bi ak itam lu waral nga taalif ko ak itam kañ la waaw kay bismillah ba tey bi ñu ñoppee ci téere yàlla dañu jëlaat rek parce que benn bu ci nekk lañ ci war a wax kon xëjut ci ay téere waaye benn bu ne dañu cee ñam tuuti rek ajaayibul mar'ati waaye la tax ma taalif ko rek moo di laysal zakaru kal unsa góor ak jigéen duñu yem ilaa yawmu diin te nag téere yuy bind di wax ci jàmbaari jigéen ñi ak seeni taxawaay ak seeni taarix yooyu téere moo bariwul téere da ciy ñam donc waaye fekk ci téere boo xam ne léppam jigéen la boobu moom bariwul léegi ma gis ne soxna yi waras na bind ci ñoom am na ay soxna yu jàmbaar yoo xam ne duñu moroomu alifay duñu moroomu keneen ci wàllu jaamu yàlla am na ñoo xam ne kaaba gi dañu cay fàttu def ca xalwa ñaata weer duñu wàcc
baytil maqdis am na soxna yoo xam ne mën naa la ko wax fii ci teer yi dañuy fay yéeg def fa ay weer duñu wàcc. am yoo xam ne seeni kéemaan kenn mënu laa wax lu mu dem ci muy ay soxna yoo xam ne seen daraja ak seen xam-xam ak seen jagle yi leen suñu borom jagle wu ko sax góor. dinaa la ci wax benn jigéen rek boo xam ne dañ wax ne Maymunatu Sawda dafa nekkoon seen soxna soo xam ne yàlla dafa dogaloon bopp bi ci saayir ni nu koy gisee noonu moom daal dafa xaw a dof benn wàliyu nag jaamu yàlla ba benn bés nag suñu borom feeñu ko ne ko Jibril feeñu ko ne ko yow daal tey suñu borom yëkkati na sa daraja mu ne kon de man li ma bëgg a jëkk a xam mooy ban soxna laa nar a am aljana ñu ne ko soxna soosu dangay dem Koofa boo demee Koofa nga laajte ko foofu ba mu demee Koofa ci dëkk boobu di laajte mu ne kan laay laajte mu ne laajteel Maymunatu Sawda ba mu demee di laajte bi ñu ne ko ah mu yow ki ngay laaj xam nga ko mu ne déedéet dañ maa jox turam rek mu ne Maymunatu Sawda daal bi ñu ci xam kooku dafa wérut yàlla daal ci samay xar ak béy dong la ko yàlla xiir men boobu lay sol benn jalaabe du ko sumi guddi bëccëg ba ñu ko xamee ba tey mu ne fu mu nekk dafa mel ni dafa dem boori ngoon mu daal di waxu ñu ne ko demal fii ci jatt ji fi ñuy same jur yi nga dem jigéen joo seen foofu mu nekk fii xar mooma nee na waa ji di dox ba jubat si ko moom Maymunatu Sawda bi mu ko jubatee ba jege ko mu ne ko sama diggante ak yow du fii de ajana la sama diggante ak yow du fii ajana la waaw te ak seegul dox dellul sa ginnaaw sama diggante ak yow du fii mais pour ajana la mu ngi sol mbub moo xam ne laa yustara wala yu baax mbub mi deesu ko jënd deesu ko jaay kooku bokk na ci léegi nag ci téere bi ma ne kon dama koy def juróomi bunt bu njëkk bi ma ne ko maanaam taarixul mara jigéen seen carrière premier avant l'islam nga xam ne nii leen àdduna jàppe woon maratu xablal islam boobu indi naa ci jigéen lan la doon dund ci Europe Asie Australie jigéen lu mu doon dund ci pays arabe yi loolu lépp indi naa ko ci ma ñaareel bun bi ma da soog ci def taarixul mara seen carrière fan la jigéen seen taarix ma tàmlee ko ca saydatu Hawa ba mu juddoo aljana nga xam ne suñu borom nun góor ñi aras lañ juddoo wunu ajana dañu nu faa yóbbu waaye maam Adama bi mu nekkee ajana kenn ku ne ci hadis bu siiw kenn ku ne xam na ne suñu borom dane Adama comme dafa weet naa ko wutal wetal mu tedd nelew ci ajana bi daal di gént suñu borom ne ko wutal naa la soxna Hawa la tudd bi mu yeewoo gis soxna si toog mu ne ko Jibril daal di ñëw ne ko xam nga kii mu ne ko waa xam naa ko mu ne nu mu tudd mu ne Hawa kii sama soxna la def nii soxna si teggi loxoom loolu yegg na ci jigéen mu ne ko yow sama soxna nga mu ne waaw waaye Jibril ne ko jox ko can mu ne man de ma am mu ne parce que ajana yi man sañ na maa lekk sañ na maa naan waaye moom ma fi dara mu ne danga koy jox ay baat yi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa salim jullil ci yoneen bi ñetti yoon mooy can gi
moom la ko sànne maa ne foofa nag la tàmlee maam Adama nan la dëkke woon ak maam Hawa parce que nag mënoo wax jigéen te tuddoo góor ma soog a wax nag léegi nan la maam Adama ak maam Hawa nekke woon aljana ba yàlla dogal ñu génne leen aljana indiwaat leen àdduna maam Adama ñu wàcce ko Sarnadib mooy dëkk bi réew mi ñuy wax Sri Lanka mu ngi fii ci géographie bi kii ñu wàcce ko jidda bi ngay jidda moom turu arab la jiddatu mooy sunu maam mu jigéen ñi foofu la ñu wax ba yàlla dogal nekk nañu ci àdduna téeméeri at yoo xam ne kenn gisul moroma maam Hawa di dox jëm ni kee itam jóge ne di ñëw mu seen maam Hawa nekk ci biir dex gi arafa bi ñuy tase ci aj ak dexa fa nekkoon dex gu mag maam Hawa nekk ci biir dex gi di sem di sangu boobu kenn nit amul ci àdduna maam Adama nag bi mu ko séenee mu ne lee de nit la waaxu ko bi mu ñëwee nag foofu la waxtaan ak moom waxtaan boo xam ne du jaar ñu di ko yaatal fi waaye kooku noonu la ñu demee bi ma paree ci moom maam Hawa daal di ñëw ci imraata nu imraata Lut ak Asiya ak ba ci aswaaji nabi maa ngi ko mujjee ci maam Jaara Buso ak soxna Penda Diop kooku mooy taarix bi léegi nag kon léegi maanaam taarix bi jàll na xabla islam jàll na léegi nag ma indi ibadatul maanaam tabarujul jaahile yaaya nabi xuli aswaajika wa banaatika yudnina bi jalaabi bayna nga xam ne jigéen kon tabaruj lu ñu yàgg tere la balaa jigéen a mën a jaamu yàlla premier li mu war a def mooy mu nangoo muuru loolu sax sunu bokki wahabe yi loolu lañu jël ba ñu ne wahabe yi ñooy muuru waaye fekk na loolu erreur la noonu loolu jàng nañ ko bu yàgg jullit dafa war a muuru kon loolu moo am mooy ñetteelu bunt bi ñeenteelu bunt bi ibadatul mar'a jigéen am na yu bari dina ko bokk ak góor nu ñu koy jaamoo yàlla waaye am na yu gën a bari jigéen ak góor bokkuñu nu ñuy jaamoo yàlla loolu itam indi naa ko lu ci yaatu soog a mujjee nag siwaaj parce que siwaaj itam sey yi ci daggaan yi ci dagganul ak nan la ñu koy defeek nu ñu koy tàkkeek nu ñu koy taseek nu ñu koy lu yaatu la daal waaw loolu daal boobu téere boobu loolu laa ji wax comme xam naa ne defe naa benn téere nga dese. waaw jërëjëf al imam macha allah kon ñetti téere ngi noonu yoo xam ne yëpp yaa leen taalif te mel ni jamono yi nga ko taalif moom sorantewut daa mel ni boo noppi rek da ngay dal song ba ca des waaw kon mel na ni am nañu beneen boo xam ne ci nga toll fi mu ne yaakaar naa bii jamonoy 2018 la ci nga ko taalifoon waaye bii moom yaakaar naa noppeegut xam naa dañ lay bàyyi nga ñëw ci waaw kon nga leeral ñu itam ci wàll wan la jëm ndax yii moom mel na ni wàll yi jëm yëpp daa wuute ci biñ tàmbalee muy li jëm ci wàllu miraas beneen bi ixaazul umma nga xam ne yu bëre bëri la lamboo ci yu jëriñ ab jullit bi itam jëm ci wàllu jigéen kon bii ci lan la jëm ak itam kañ nga ko tàmbali xëy na mel na ni bu desee itam bëriwut moom moo nekkee nii. ok Ablaye dafa mel ni noo ngi guddal waaye rek loolu leen lu ne ay tënk rek lay doon xam nga bi ardullah ina ardullahi waasiya alquran dafa wax ne suufi yàlla si yaatu na waaw mais nag boo gisee ñu jóg indi ci nit ki pour mu xam moom mooy kan war naa xam fi mu nekk encore environnement bi mu nekk mu war koo xam mooy lan noo ngi jëkk a gasto ci Sénégal fu nga jege xam pour xam Réfane xam Bawol xam Sénégal waaye sunu xel may nu ne nanu jéem a xam Gambie nanu xam Mali nanu xam
Guinée Conakry Guinée Bissau nanu xam Sierra Leone ak dëkk yi ma dem ci ba pare ci Afrique ma nekk naa dugg Europe waaye avant loolu xam nga kuratul ardi suuf bi ñëpp juboon nañu ne comme ballon la ballon boobu nag ndox la def ba fees daanaka bi ko suñu borom indee pour ndox la waaye nag am na ci ay lu mel ni ay plate yu ciy tem nii ci kaw gis nga plate yu ndaw yooyu tem ci kaw foofu la nit ñi dekk suuf si boo nee suuf si 100% ndox dañu la wax ne 29% yi moom la nit ñi dekkee mooy suuf bi daal 29% yi moom la nit ñi dekkee mooy suuf si waaye 71% yi yëpp ndox la 71% yi yëpp ndox la te ci 29 yooyu dëkkuñu yëpp ay ci mbaski ci 29 yooyu am na ci ay montagne ak xur ak foo xam ne kenn mënu faa dekk loolu am na bon ci loolu nag loolu maanaam plate yooyu tem ci kaw ndox mi plate yi mën nga ne juróomi plate la benn baa nga fii mooy Amérique du Sud Amérique du Nord benn bi mooy Afrique muy ñaar ñetteel bi mooy Europe ñeenteel bi di Asie Australie nekk ca biir océan Indien yooyu mooy 5 continents yi nga xam ne ci la nit ñi dekk 5 continents yooyu nag dañu ko dagg ay réew continent bu nekk am nañ nangami réew gis nga États-Unis xam nga temps yi ñu ngi def élection defe naa sax waa ji gañ am na position bi gañ na fi mu ne maanaam loolu ñuy xëccoo nag loolu 55 pays la juróom fukki réew ak juróom yoo xam ne ñoo bokk benn fédération mooy États-Unis d'Amérique te gis nga ci juróom fukki réew yooyu ak juróomi réew yi moo ci kolewut waaye 50 yëpp dañoo kolewante ñoo frontière mais am na ci juróomi réew nag yoo xam ne ñu ngi ci biir océan Pacifique géej gu mag googu nga xam ne moo tàmbalee Amérique ba Inde ci la juróomi pays yooyu dekk Barack Obama bi ko gagné woon ca at yàlla moom ci benn ci yooyu la dekkoon Uwaya foofu la dekkoon te loolu bokk 55 pays yooyu bokkut ak Brésil ak Argentine parce que Brésil rek mu ngi nekk 26 pays yoo xam ne dañu boole seen bopp ñoom itam fédération Argentine mu ngi nekk 23 pays yoo xam ne ñoom it dañu boole seen bopp fédération kooku mooy Amérique fi mu ne téere bi fi mu ne mën naa la wax réew mu nekk ñaata population fa nekk ci année nangam nangami kilomètre carré la am yooyu def nañ ko ci téere bi ki Europe noonu Asie noonu Australie noonu loolu nag bokk ci pour nit ki xam fu mu nekk fu mu doon ak adduna bi naan la bindoo yéemaane kàddu yi foofu. waaw jërëjëfati su foofu nga mujjee li téere bi moom solo si daa bëri lool su jamono yi nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne fii nga toll di wax ni mën nañ ne adduna bi yëpp ngay waxal ndax wax ji mën naa dem fépp su ko defee nag ñu xam ne kon noonu la yàlla sàkkee jamono ak itam ñu xamee ci it ne tey mën nañu àdduna bi yëpp benn gox la rek daanaka mën nga ne gën kër la néeg yi ne ci biiram mooy continent yooyu ngay wax macha allah susu li nga jëkk a leeral muy kuratul ardu boobu nga xam ne ñu bëri bëri coow nañ ci te sax koo ko waxee noonu ñu ci bëri duñ mën a comprendre waaye yow ni nga ci ñëwee ci juróomi plate yooyu nga xam ne mooy juróomi continent yi dafa am solo te jégeeñ ci xel
kon xam naa ne ci waxtu bi daal la ñuy sàmmwanteel waaye kon danañu gën a xootal foofu danañ ci gën a yaatal jàpp naa ne sax dana am bés boo xam ne spécial téere bi kese la ñuy waxtaane ndax ni mu ami solo wàllu géographie bi nga ci tënk al imam macha allah am na solo kon dañuy sant bu baax a baax ci jataay bi émission bi wax dëgg yàlla am na solo liñ séntu woon yëpp gis nañ ci lu kawe suñu njort fañ tàmbalee waxtaan wi ni nga ñëwale ci sa biographie fi nga jot a jaar ci sàkku xam-xam ba ni nga taalifee ñeenti téere yu am solo yoo xam ne suñ nemee ko mel na ni suñu gox bi bareegul ay bindkat rawatina ñi nga tollool ay at kon lii ab soññee la ci ndaw ñi waaye ab soññee la itam ci kilifa yi nga xam ne am na luñ denc ci xam-xam ci seen dën ñu fexe bind ko ngir bu ñu demee itam mun ko fee bàyyi muy ndonoo ndax mbind daa am solo wax nañ ko bi ñuy waaj a tàmbali alxattu yabqa zamanan baada katibihi wa saahibul xatti taatal ardi madfunu da nga gis téere boo xam ne boroom ko bindoon dem na bu yàgg a yàgg ay at yu yàgg nga xam ne mbind ma boo ko xoolee ña cay jëriñu ay milliards lay doon gannaawam te loolu mbind rek a ko mën kon mbind mi itam yal na ko yàlla boole ci mbind yi gën a barkeel te gën a jëriñ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow itam suñu borom boole ko ci say sadaqa jaariya nga di ci jot boo ba neex suñu borom tabaraka wa taala lii am na solo kon ñu ngi ciy woo ñëpp di leen ci soñ ñu gëstu téere yi te jéem koo am ndax téere yu am solo la kon loolu itam message la bu ñu doon lancé pour jàllale ko kon xam naa dañu lay bàyyi rek nga ñëw ci sa kàddu yu mujj de defal ñu ñaan su ko defee ñu yemale foofu jataay bi ba yeneeni jamono bismillah. waa kàddu yu mujj rek mooy di denk suñu bopp di denk njaboot gi jaamu yàlla ak liggéey xale yi nañu def ci seen xel liggéey jàng xasida baax na waaye def daayira baax na waaye demal liggéey ba ñëw nañu jàpp liggéey nañu gëm liggéey as gor liggéey mooy mën a tax nga wéy ak sa ngor ab jullit liggéey mooy tax nga mën a te sa ngor lan la ñuy liggéey mooy liggéey bari na ban moo bari mbéy a ngi fi càmm a ngi fi njaay a ngi fi ak yeneen yoo xam ne métier bu ndaw amut métier bés yàlla def sa warsak rek booba mooy sa métier doomu aadama nag surtout xale day làmbatu boo jógee fas yéeneel liggéey rek lu la yàlla xiir songaloo la ba ci man mi bi ma nee ci service bii la ma jëkk a wóot mooy reçu de commerce bu lii doxul rek ma commerce ba mu yàgg permis sax laa jëkk a wut sama permis maa ngi ko am 77 laa ko am année ba ñu ma embauché année boobu laa am poids léger 78 ma am poids lourd transport en commun yooyu boobu xamaguma fan la jëm ma ut reçu de commerce carte commerçant ut autorisation importé boobu Pol Fuuta yi laa ko joxoon pour sax ñu doon ci importé banana di ko indi Ndakaaru yooyu yëpp doo xam foo jëm mais dama wax ne gune yi bu ñu nee nañu liggéey man nga naan fan ngay liggéey mais da ngay jàpp ci mbir loo yaakaar rek yow yaa xam loo yaakaar rek parce que métier bu ndaw amut loo yaakaar rek demal jàpp ca bu doxut boo gisee beneen sañ ngaa taxu waaw loolu daal mooy kaddu yi nga xam ne moom laay denk xale yi te itam di leen wax nañu góorgóorlu ci lu baax ak jaamu yàlla wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah ñuy sant bu baax al imam Serigne Alioune Faye moom la ñu invité woon wala moom lañ doon defal émission bi tey ñu nekkoon fii ci biir këram àndoon nag suñu caméraman Serigne Alaaji Ñing ak Serigne Insa Diop moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi
di sant bu baax a baax ñi ñu doon seetaan yëpp ci Baol Média Production di leen jox daje ci beneen émission ak geneen gan kon imam dañ lay bàyyi nga def ñaan rek su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim bismillahi rahmaani rahim allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan mahsuma wala taj'al fina saqiyan wala mahruma ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin